أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين السلام عليكم ورحمة الله وبركاته mbokki jullit yi mbokki taalibe yi ñi ngi leen di nuyu yéen ñëpp kenn ku ci nekk ci turam ak ci santam di leen sant bu baax te di leen gërëm ci taxawaay yi nga xam ne ñu ngi koy taxawee ci jamono bu nekk ak waxtu bu nekk rawatina nag ci bis yu màgg yi nga xam ne fuñ toll dañ ci fàttaliku sunu borom subhanahu tabaraka wa taala di ci fàttaliku sunna si yonente bi alayhi salaatu wasalaam di ci fàttaliku Seexul Xadim alayhi akbar ridwaanulaay baaxil Xadim bisu tey bii nag day bis boo xam ne bis bu màgg la bis bu màgg la ci mboolem ku bëgg lu màgg ci mboolem ku xam lu baax ndax bis bii ci la Seexul Xadim radiyallaahu anhu wuy jee woon boromam te bis bii tim ci la doon ñaane boromam naan ko allahumma ij'al xayra ayaami yawma alxaak yow sunu borom defal bis bi gën ci samay bis muy bis bi nga xam ne ci laay dajee ak yow bis bi nga xam ne nag ci la Sëriñ Tuubaa dajee ak boromam kon mooy bisu tey bii bis bi nag su dikkee dañ koy fàttaliku ñu fàttaliku jëmmi Seexul Xadim ji buñ ko fàttalikoo xool ban taxawaay la amoon ci diine ji ban taxawaay la amoon ci lislaam ji ban taxawaay la amoon ci mujtama bi muy société bi taxawaay bu mag sëkk boo xam ne digganteem ak boromam seet na wecci leer na nañ wax na ko bind ko wane ne moom jaamu bu yàlla la buy liggéeyal yonente bi alayhi salaatu wasalaam téeréem yu bari boo ko liiree da nga fekk jëm abdan xadiman da nga dégg fu tekk ko yaqulu abdullahi wa huwa ahmadu loolu ay waxi boppam la yoo xam ne moom moo ko waxal boppam bu ko defee loolu yi noonu nag la mu wax ñun ci loola leen di jàpp saa buñ nee diw nee na Seexul Xadim nangam ci moom ñu xool mu wuute ak li Seexul Xadim wax ak ku mën a doon waxam dañ koy wecc ñu jàpp li Seexul Xadim wax am na ñuy dem sax bay àgg ci ne diw nee na Sëñ Tuubaa yàlla la waaye Sëñ Tuubaa bu fekkee ne dañoo ne diw nee na Sëñ Tuubaa ne dama ne nangam léegi kiñ ne diw nee na Sëñ Tuubaa yàlla la ak Sëñ Tuubaa mi ne man jaamu yàlla laa buy liggéey Yonent bi sallallahu alayhi wasallam koo ciy gëm ñun li Sëñ Tuubaa wax loolu la ñuy gëm ndax Sëñ Tuubaa moom la ñu àndal loolu moom la ñu gëm moom la lu mu ay waxam loolu la ñuy nangu ku wax ay wax joojee juuyoo ak ay waxam wax Sëñ Tuubaa la ñuy jàpp ak koo mën a doon sa wax jooju dañ la koy bàyyee taxawaay boobu la ñu am di jàng alquran di jàng xasida di werdul maa xuus muy ndigal la Sëñ Tuubaa bi nga xam ne joxe na ko ne bépp murit bi aju ci man na koy jël te di ko werd muy werdul maa xuus moom la ñuy werd sax ci njub mooy ko mboolem loo xam ne suñu borom subhanahu wa tabaraka wa taala daf koy tere bu defee ci loolu ci la ñu nekk ci la ñu taxaw tim ci la ñu taxaw ci jamono bu nekk ak waxtu bu nekk rek ci loolu la ñu nekk di jàng alquran di jàng xasida di jaamu yàlla di sellal di dimbalante ci sunu biir ndax loolu la ñu Sëñ Tuubaa digal sëriñ Cheikh Ahmadou Mbacké nag bi mu waxee màggal gi soññee ko lam ko soññee woon mooy dara jiitu wu ci njàngum alquran liñ fi jàng ci ay kaamil alquran bari na lool dara jiitu wu ci tim di ziarante dara jiitu wu ci tim di dimbalante ci sunu biir di laabirante waaye dara tim jiitu wu ci tim di digal nit ñi lu baax ak di leen ko jàngal képp koo xam ne am nga benn masala boo xamante ni sa mbirum diine laaju soo dikkee soo ko laajee luñ ca xam danañ la ko wax su fekkee ne la nga ñu laaj xamuñu ko danañ wuti ko nga xam ba leeral la ne la loolu nangam la kon taxawaay boobu noonu mu ko Serigne Cheikh Mbacké noonu ko Serigne Cheikh Mbacké Gaïndé Fatma digle woon ci noonu rek la ñuy taxaw amuñu beneen taxawaay amuñu beneen jëmukaay mooy li Sëñ Tuubaa digle ci loola la ñuy nekk lim tere tim loola fas ñu ko yéenee jege kon saa bu ñu dajee rek dañuy fàttalikuwaat jëmmi Seexul Xadim ga ca ragal yàlla ga ca baax ga ca yaatu ga ci dimbale doomu aadama yi ca fees dell ga ak leer loolu la ñuy fàttaliku ginnaaw dañoo wax ne wa inda zikri saalihiina tanzilu rahma saa bu ñuy fàttaliku nit ñu baax ñi yërmande suñu borom dafay wàcc waaw kon buñu dee fàttaliku Seexul Xadim ban yërmande mooy wàcc yaakaar naa yërmande ji gën a màgg ci yërmande yi mooy wàcc kon war nañoo dégg yërmande suñu borom jooju di wàcc te yërmande jooju kat du wàcc lu ci xol bu sell illaa man ataa Allaha bi qalbin salimin xol bu set bu sell boo xam ne set na wecc ci ak bokkaale set na lépp wecc ci mboolem yu ñaaw xol boobu moom mooy nangu xol boobu tam ci la suñu borom di wàcc yërmandeem ak leeram loolu yàlla na ci suñu borom boole màggal gi tim nag ni ko Baye Sëñ Jaw Mansour daa taxawee noonu rek lañ koy taxawee mooy di bernde ak accueillir nit ñi di leen teral waa indi basaasatu wàcc bi xar kanam gu leer nañu di leen digal lu baax di leen tere ab safaan di leen wax fi ñu war a teg seen tànk tey diglu ndigalal sëriñ bi wala ko di jàng alquran di jàng xasida noonu lañ ko daan defee di ko fanaane ba bët set yoon woowee mu jaaroon yoon woowa rek ci la ñu tege
noonee nag lañ koy fas yéene defee fuñ toll murid yi ñi ngi jàng nañ alxuraan yi liñ ci jàng bari na lool laataa muy ñëw lañ tàmbale woon di jàng ay kaamil yu bari liñ ci jàng bari na xasida yi te booba ba léegi ñi ngi def xasida yi dawaa wii ni yu ci bari jàng nañ ko mooy am daax yi la moo xam salawaat yi la moo xam ay fulkul masoon la yooyu yëpp bu ci ne jàng nañ ci ay lim yu baree bare ba dikk ba agsi ci bis bi nag fas ko yéenee xat mu maanaam tëj ko bis bi lim ñu indil mooy tëj ko waaye ñun ban ubbee yàgg na kon la ci loolu moo tax ñu def kuréel yi di jàng xasida di yor alquran yi yor suñu kurus di sàbbaal suñu borom subhanahu wa tabaraka wa taala di ko jéggulu di julli ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam kon noonu lañ koy màggale dëppale ko ak ñu Sëñ Tuubaa waxee ne noonu la ñuy màggalee gàmmu muy ta'simuhu bi sunnati di ko màggale ci sunna kon taxawaay boobu rek lañ am di sant suñu borom bu baax nag di ñaanal Cheikh Mamadou Mountakha mu yàgg fi loolu te wér di ko ñaanal te mboolem njabootu Cheikhul Khadim gi yëpp di ko ñaanal te Serigne Cheikh Diaw Mansour ak mboolem njabootu Cheikh Mansour Diaw gi yëpp di ko ñaanal mboolem taalibe yi suñu toll rek la bàyyi Serigne Diaw Mansour daan ñaan naan yàlla fan yu gudd yàlla yokk fan weeg man geeg wér geeg wërsëg wi moom noonu la ko daan limee noonu lañ koy ñaanale mboolem taalibe yi di ñaan suñu borom mu boole ñu cee ñaan kooke yàlla ko yàlla nangu jërë ngeen jëf sant nañ leen bu baax waaw organisation organisateur yeeg mboolem cellules yi nga xam ne ñu ngi daayira bi ñëpp kenn ku ci nekk la mu war a def koy def seen i taxawaay gis nañ ko rafet na yàlla ko yàlla nangu te kenn ku ci nekk mu fay la ko te at bu jot bi muy gën di yokk rek di gën di jëm kanam taxawaay bi rafet na lool jërë ngeen jëf wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatu